ngay mokkal alxuraan ñaata at nga amoon. boobu fukki at ak benn la. fukki at ak benn nga amee nga mokkaloon alxuraan sa caat tamit am fukki at ak benn mokkal alxuraan. ah loolu de moom bootang ci moom yàlla leen yàlla sàmm. asalaamaaleykum mbokk yi li ma doon wër dugg fu nekk ci Sénégal gisuma ko atum yàlla maa ngi koy wër tey la yàlla def ma gis ko tey ci marché Ocass jigéen koo xam ne dafay mokkal alxuraanul karim ba pare nekk ci marché bi di jaay waaye mbokk yi kii sax dafa am loo xam da cee spécial maanaam 35 ans la mokkal alxuraan téye ko te musu koo jàngale booba ne mi ngi ci marché bi di jaay lu yéeme tey ci loolu laa fas yéene ànd ak yéen topp leen ma ñu dugg biir marché Ocass topp ma ñu def waaye moom alxuraan bi ak commerçant bi su la nekk ci marché bi yére lay jaay man naa ni 98 99 ba léegi ñu ngi ci marché bi waaye fu ñu boo toogoon place am nii waxtaan ak moom daanaka waxtaan bi mën naa ni génn alxuraan ñeme loolu nag loo wax léeg-léeg boo gëjee wax moom ci alxuraan boo ko tooñee ndax est-ce que yaa ngi mokkal ba léegi mooy la fit na nga xool te boo bëgg ñeme ko moom te loolu dafa yàgg ci moom soxna Fatou Cissé moom tamit di ko mat a xamle ba mu mokkalee alxuraan ak léegi mat na fanweeri at ak juróom booba tey tamit mi ngi ci marché bi di jaay te mosu koo jàngale waaye téewul ba tey mi ngi téye alxuraanam di ko mokkal li ko waral nag mooy taxoo gu mu taxoo ak alxuraan di ko nafar jamono ju nekk moom nag mooy teewal jigéen ñi ci concours nafaru alxuraan bi nga xam ne dañ cee teg 5 millions ngir ku ko gañe incha allahu rabbi kon mbokk yi ñu ànd ak moom ma laaj ko yenn aaya yoo xam ne dañoo xaw a nuroo ñu xool boo xam dina ci génn bismillah mbokk yi baada audu billahi min ashaytan rajim bismillahi rahmani rahim wa jaa'u abaahum ishaa'an yabkuun أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وجاءوا أباهم عشاء يبكون قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأخذه الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين ما شاء الله léegi nag xam naa ne dinaa la xaw a laaj yu xaw a kii tuuti yu xaw a nuroo nga bàyyi si xel bu baax a baax léegi sama ne xoolu yaa nuuxu lan mooy stop قالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فاتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين ما شاء الله léegi su ma nee xoola yaa nuuxu boobu la stop قال يا نوح إنه ليس من عملك إنه عمل غير صالح ولا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين ما شاء الله mu des ma xool ba tey su ma nee léegi xiila yaa nuuxu قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى ممن معك وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم ما شاء الله am na nag lu may seetlu ci njàng mi mooy njàng bi maa ngi gisaale maxaarij yi yaa ngi ciy def sa kéem kàttan te jamono jooju man leer na ma ni njàng bi moom amul woon ay maxaarij ak ay tajwid ak yooyu loolu xanaa dañ cee defaat góorgóor ci ginnaaw bi waaw waaw jàngin bu njëkk bi laa jàngoon suñ demee ba ca ginnaaw ci jamono yi ginnaaw may daan déglu ay xusayri Mahmoud Khalil xusayri ak Ad Touré mooy biñ ko invité Sénégal macha allah ñi waxuma xadarullah léegi ma ciy toppandoo nag duñ mën a dem daam ci laa dem am sama benn bokk bu ne fii ba ñu koy wax bàyyi daam jëm ma ciy wax ak moom mu man ma njàngin yu njëkk yi bokkut ak yi nii waaye am na ku koy jàngale fii Abdou Saman Buub macha allah gaara su daaru macha allah ma daan def su ma xëysee ba topp saan jot ma dem fa mu ne ma par àllarba lay jàngal jigéen nga xam ne sax àllarba ma xëysee ba jul topp saan rek damay daal dem foofa yàlla na yàlla barkeel ba tey laaji jeexagul fii tamit xaw naa ndoo tuuti alam yatikum naba'u alladina min qablikum lan mooy stop قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعونا إليه مريب ما شاء الله أتى دسانا بين بتاي ألم يأتهم نبأ الذين من قبلهم ألم يأتهم نبأ الذين من قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وأصحاب مدين والمؤتفكات أتتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون ما شاء الله kon jigéen ñi doon jooy candidat naan daaw concours Nafa amuñu ci candidat ren am ngeen seen candidat mi ngi nii waaye nag jaaxal na ma 35 ans nga téye alxuraan te jàngale woo ko fenn loolu ndaka nga def ba mën a téye alxuraan ji ci 35 ans yi damay nafa su ma xëyee damay wax même ni ñu yàlla booleel sax nga xam ne lu toujours nga koy mën a jàng lu toujours ngay mën a jàng sama caan mi am na fukki at ak benn daaw bi ñu waañ màggal Tuubaa la mokkal ba ñibbisi léegi su ma mënta jàng sax moom laay woo
day jël tëyal ma fi ma toll sa caat mi waaw moom sa caat mokkal na alxuraan ci fukki at ak benn kooku tamit war nañ koo gis incha allah dinaa ñëw ba kër ga seet si ko jaaw la ñibbi si macha allah liggéey ci internat bi nga alhamdulilah xam ne moom mënut a jàng moom moo may kii damay tëye rek pour ñetti isib yi ma bañ koo rek raafal macha allah nga xam moom sax yenn saa yi sa caat mi da lay téyel waaw moom lay tëyal daaw ba ren di ñëw alhamdulilahi rabbil alamin moom mënut a laal téere bi fàttaliku nga bi ngay mokkal alxuraan ñaata at nga amoon boobu fukki at ak benn la fukki at ak benn nga mokkaloon alxuraan sa caat tamit am fukki at ak benn mokkal alxuraan ah loolu de moom mbóotang ci moom yàlla leen yàlla sàmm barke alxuraan loolu addee alxuraan la muy 50 000 barkee loo ko ngir yàlla ak alxuraan ah yàlla na la yàlla sàmm barke alxuraan kontaan naa macha allah lii soññee bu rëy la ci képp ku mokkal alxuraanu karim moom de ba mokkalee alxuraan ak léegi mën na fanweeri at ak juróom waaye ba tey fàttewul alxuraanam kon ñaanal leen ko ci commentaire yi ngir yàlla ak alxuraan